amna ñoo xam ni ñoo ko ñu mais amna ñoo xam ni ñu ngi fi le DG de la semi dina ko yu dina ko bax amadou wax na ma ni ma alhaji pap mali dama ko gëreumal ma DG semi ndax sama bayi la sama xarit la yir na ma jappale na ma yeureum na ma amna fu ma tek amul lu muy def da duma ci boole lepp lu muy wax daf ma ci boole li nu bëgg moy nu jox imam bi nga xamni moy cerno abou bal bal ak cerno abou bismillah ñoo fi cerno abou seydi bal bokku ni yaayu amadou bala amadou ba yaayam bal la sant آمين يا رب العالمين. يجن قلوبنا إلى الإحسان في كل يوم قل بلا نقصان هادي إلى الخير وشكر الإحسان. آمين يا رب. يلا يلا جوخ آم الله. آمين. آمين. آمين يا رب. آمين. لأن أمان قلوب اللي ميت ربا. في دلقة كارتين لبا. في نجاب لأمرو بلبا. مودا بيبير مي أمي. ما أمد أتنا خبي مو أمرو كان. مدم كرم. تاكو كو يلو كو كو نكارتي بي. مو نكو يانا تكي لبا. Intervenir quand le bon comment elle est, j'aimerais mon frère, Aksara, Abdou Ba, fille, depuis l'année, Amadou Kane, il y a que le futur, man 77 pays qui veulent qui, magnifique, puis comme dit, 77 pays magnifique, mais, nous sommes dans la vie, mais quand vous êtes Amadou Kane, lui me représente. D'après vous, il y a beaucoup d'indiens, Wakmoko. Et musuma fi indi convocation musuma atté fi xex ken musuma jaar fi wax ñu dama duggal ci kër gi parce que amna li amna lene kon nak sant na ci yalla diko ñaanal yalla ko yalla taxawayam ñak ci kotté bi ma ngi ziar ñep di jël ñew bi diko def ci loxo suñu sëriñ di jaayo amadou ba ak yaakaar na ni képp ko sant baal rek di jaayam yaak amadou ba yeen bokk dérek Partir Suivez-moi baal moy sen mom deug ma ak démocratie actuellement ci Sénégal ci Afrique de l'Ouest Partir Suivez-moi baal mo tax yi wax parce que amul li muy def ni ñun ñi la waron mais ñepp ñu nek 8 personnes assise surtout la gëna war ah def na lu roy de ah su ko ñu xon du ko def waaw da kenn du ko forcer kenn dox ko ñettal kon sok mo ko ci duggal sok waaw waaw amul ba mbokam la grand frère am la xaritam la donc mu japp ne warno ko japp ne ci li ñu jëm mo tax mu génné ay moyens génné ay copain génné énergie and ci yeen ñi ñëpp ngir mu def lu melni ngir sagalé ko grand frère moy Amadou Ba donc da ngeen ko sagal bu baax ba so Amadou Kane yow gacce galama pour ma di djum damay tamit présenter ji ma andal monsieur le maire Ousmane Diagne Je suis un homme qui a été un homme.
waye biliba moy suñu yaay moy suñu leader moy suñu yaatigé moy suñu première dame té moy wara nek suñu future première dame inshallah inshallah wagatal biliba ndax biliba do ci doyal da fay soxna so xamné da fa jappalé borom kërëm demba tay do nga ñew wa politique tay waxé bu mo dugg ci xéréne bi do nga xamna ci ay minute 2017 ba mali bir bo bay ba fenn dafa amul cede baabul fekke na ko 2017 ba ñu jitalé Amadou BA ci élection législative def ko tête de liste au niveau de Dakar waaw mu gagné ko té jamono yu Dakar metti won lool da Khalifa Sall da fay nekkon di bum di bummi def fi lu reuy ñepp ni Amadou BA lañ ko jox safara di loxom yalla su traw ak mo am ci dam mais bu ci amé ndam c'est grâce à Amadou BA waaw mo moy xol jotay yu melni mu xol ku melni Amadou kan ne ko say fam kat dina la jappale ma financer len ñu liggey la ñu ma len daak ñu ma len bolé bank dina len jappale ñu am ci ñu japp non la ko defé mu di bundu gërëm ci résidence au niveau des assemblées nationales ci gën ni di ñew nit ñi di fa dugg di fa jabarante ba gendarmerie ak agence secrète don laacc fi lan mo fi xew lan mo tax keur kilifa bu toll ni le ministère des économies et des finances Amadou BA mu nek kilifa kërëm ay mbolo ci jàngalé sa suné lan mo wara xew ndax bo son su baax fofu lay amé ñëw ndax mo lay dimbalé ci mo wété mais mo lay dimbalé ci bo génné ci biir kër gi ñu taxaw ni fekké Amadou BA kër gi bi suma kër dëkk mo fi locataire la bi li ba moy borom kër gi loolu nak su mu né am mu def ko 2017 mu jitt ñu tam président Macky Sall mo suma won 2019 jot bi ba bu gatt ci dëkk bi di dimbali wat ay nit fi may wax ak yow ni am na ñu nekk fi mo chapeau ay dimbal dafa yob mako xam fi may wax ak yow ni mako xam té bu koy def daf koy def té yalla rek tax ak xol bu leer nak musuma fekke ku mu dimbali ba nga lay waté mo mu lay xol ak yalla musuma non non sa faté ku mu do faté ah yow kay yaay am reconnaissance xamna musuna dimbali sama mbolo wala musuna ma jappalé xara man tam mo ñu jappalé mais 2024 bi dafa am particularité waaw waaw boy def lu baax xamal ëlëk lan la ci yalla def ak mo ko xam mala ko wax té ñu ñëpp bëggoon nañ Amadou BA jité ndaysan ñëpp bëggoon nañ Amadou BA nek la candidat officiel ben bokk yaakaar mais ñu bari ci ñu gëmu ñu ko won waaw ndax ay tour yu bari dañ cey dug mu am tam ay nawle bu ko sekkal yaak kat yi nek ci biir mais yalla sutura ko ci defam lu baax demba ci defam lu soxnaam def yu baax yu ñu def yalla jàngal ko nak tay yow la ñu jital sé tam nawle ndaysan kon tay ji dañu am défi ñun ñi def parcel mais dañu am défi ñun ñi nek ci biir réew Sénégal tay ji Sénégal tool na moment bo xamni ñu som entouré par une ceinture de feu manam dëgg ñu woon yépp yépp mi yëngatu té la ko yëngal ñun ñëpp xam nañ ko coup d'état sur coup d'état djihadisme nek ci ñu wét donc on a besoin d'un candidat d'un homme sincère mais stable aussi un homme de paix mais quelqu'un aussi qui connaît les rouages de l'économie mais quelqu'un aussi qui connaît l'état yarou la dé té Amadou BA lool dafa né ci mom ndax da koy yow ci dëkk bi bëkk ñu jappalé ñu dimbalé ñu dëkk mom dëkk lépp la yow bëkk ba jante sox kan jall ci ko taxaw ñu ñu ko suñu biir kër yi di wax daana mu ndax ñu lañ doon politique bu yagg waye du jékk jékk nak tok waye kéro bu mu ñëwé waxtaanam ñu ne dañu bëgg jox ñu jappalé ñu bëkk yéne jappalé ko yalla tax ndax ku baax la ku yéggu la ku tey la ku nopi la kan dañ koy bayyi ak yalla kan lu mu bëgg mo xam yalla ko yalla defal ñu ci def politique rek xam nañ ko ndax ñu mëna ko ndop la ko lu nekk la ñu xam waye kan yalla ci ko woon mo tay tay ñaanal dal mo xam lu mu bëgg yalla ko yalla defal waye fa ñeen ñu tay ñaan ku baax moon ba jox kan la ko ci kër yi ku nekk mu rek la kan jallo mu kan yalla yalla yow da supreme extension ko an yidi ben wada an sédikam su tawi an anudi mayi be fuf noto ko sababu le mo jerema ara way no dina non ko wa sen djuma ko wa ludo ni mbewe kala kar do ko safa ma do dum non seydi kan a lo la ni o tukule ni dama ñew ci olof bi ma ngi ñu ñep di gërëm ñep di sant ñep
dama né Amadou KANE mi non dak supreme bu ñe nit ki baax né nak bokku ya ko wax waye tamit nak dekkundo ya ko wax dama né ko seydi kan Amadou Ousmane kan neexa dekkal nak nit fo mu ta dekk té amalo dekk way yu jëri li nga melni amalo e société bi jëri kon yow su fekkante do mu wote ga dañu ñew wuy ci jakk ja yow ya ci gën Amadou wéru koor ya ci gën taxaway tak de ya ci gëm waye nak dama ne ilimanu kan yi la su fekkante ne nañ daara ja wéddi nga dem ba sa prime extension commune padoua nga laaj daara yi Ousmane Ndaw kan moy Amadou kan ñu wax la ko man dama ne ni bo amé alal té boko ko ak say mbokk pour man amul jëriñ bo amé alal boko ko ak say dëkkoro pour man amul jëriñ ndax nak ni ku nekk boy dem 7 mètres per cal do nga yob yalla yeex kon nak lu way am rek nako defal ay bokam Amadou kan dama ne su fekkante da nga wote pour jappalé Amadou ba muy ñaari Amadou mu nekk Amadou ba rek nekk gor ko mo ñaayal Pendao yo nga nekk gor ko mo ñaayal Pendao ku ci nga xam ne Amadou ba ah mom fouta mom Dakar bo le bo département Podor ko laaje Amadou ba fu mu dëkk dina la ñaayal Pendao kon koku nak ci dëkk bi la dëkk waye Amadou kan mi ci dëkk bi la dëkk su wote rek ñuy wuy ko seydi kan yow lo bëgg rek dañ ci taxaw dina ñaanal wër gu yaram ak guddu fan lool lañ lay ñaanal ko sa njaboot nga xam nañ ne lo am di nga bokk ak nit ñi ba pare dëkk bi ñi koy defal yow war nga cee mëna bokk ndax mën nga ko atal nga ko lool rek laa wax lu wax ma gàttal ba laa tiris bay passé kon nag muy naa ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp adi gaa yow la nag laa li feex laa di yow la fuuta lépp lu suma rek ñeu ma la di ba la ko yaa yi di ma yow ma yaa di jébé ba tay ma la ma di so bi dikki la rek ya wala mul bi tok mi do ta jom be ca awase di so te la ak ñe ma yow ala ci be e ko ma ñafa so ko ko so la ga jo be so la na na wonu na na woy tara ken ne ko do sama re na re ben ko ko ta de yow wala raw so kam ka di ha to yor be ji na de wa ci wona ka ka bonu be fa la la mu ra tay no may so mu tu jaara wu ben ko ga ay sa drama jeul di ra ko ya ci ci ko ci ci